xam nga lan motax manan tokal wa tim ken du sal taranga sa ngi mel ak da upp wax ni tokal bi mo def li wa waxal tokal bi moma ñawal chaay ju tuddu tokal ah da ngay wax lolu motax ni jaay manan tokal tokal gin tokal tokal gin tokal yow ku xol sa kanam gi xam ni ñam na dem ñam tay xam nga ciu xam cha xam ci reew gis nga beut yi may xolé sama badja ni mom la lay xolé nak yena mase duma sa mag de buma tojar ya ngi may deg du da nga ñew na ci kër gi ne nga ye da ngay defante man duma defante ken wax duma sa morom bokku ñu sax école bay bokku classe len dong la soxla xaal bi len daam dox ngeen tokko mu wax ma sama xaal lool la len doy soxlu mo wax c'est fini allez la yow la japp nga ci cion tokoy daw xaal bi ngay laaj gis nga xaal bi lek nañ ko mu resino jamm ta do ci am jaajeuf duñ la jox dara rien tous nada du sa ginnax badjabe da la fi indi pour nga koy bot eh donal ñayam mu melni walax jaan sa kaw seen bir na nga genn ma ci lool la bëgg jox ko 25 000 mu jox mako jeexna xola basta mba basta mané basta yow mayñu tata le contrat validé dans le salon d'Adama une salon vert un grand canapé avec les deux canapés accompagnement vert lern ay adama ndam libéré ñu ngi dé ndax bokku la ñu xam ñu dundu bu amé ñu gañ ñu xam ko bu amé ay bénéfice ñu xam ko way way adama sama xaru la dum bu adam fa doon waxale fa né mom la kat ñu jax ko